bitig bi lan moo tax ñu boole bitig bi ak i daal la pourquoi ñu boole bitig bi ak i daal da ko fi jaay. man la commandant Faye dama ne pourquoi bitig bi ak i daal ngeen boole ko di jaay loolu laa la laaj. te damaa ñëw dugg ci bitig bi di jëm ndox. waaw di jaay ndox boole ko ak i daal. waaw te dama ko bëgg a tiital kàddu gi topp maa ngi ko bëgg dem tax waaw yow. salaamaaleykum. waaleykum salaam. na nga def sëñ bi. ça va. bitig bi ñu boole daal yi dafa jaay daal pourquoi. ah. ma ne bitig bi lan moo tax ñu boole bitig bi ak i daal la pourquoi ñu boole bitig bi ak i daal da ko fi jaay. man la commandant Faye dama ne pourquoi bitig bi ak i daal ngeen boole ko di jaay loolu laa la laaj. wuy ma. gisa dooma tontu man damay tëj bitig bi dem sama yoon dama laa laaj tontu ma ci li ma wax dama ne ndax lu tax nga boole bitig bi ak alimentation bi. loolu sax ma ne la xaar ma ñëw. du ma la xaar nga ñëw danga may tontu ñi ma la ko laajee wallaahi damay tëj bitig dem sama yoon dama laa laaj li ma la laaj tontu ma ci bala ngaa ñëw nga tontu ma ci lan moo tax nga def ko pare ba ma xam lan moo tax nga def ko ma doog laa mën a xaar. waaw. waaw parce que damay jaay. non mais bitig gi daal fan nga gis ñu boole ko. ah mais man lu ma ci xam man damay jaay rek. mais doo jaay da ngay jël bitig yoo xam nga ne lekk ak i daal est-ce que ànd na. ah. lekk ak daal est-ce que ànd na. nga ne. ma ne lekk ak i daal est-ce que ànd na lekk ak i daal est-ce que ànd na. ma ne la. waaw loolu lekk ak i daal àndu ko mais fi lekk ak i daal yi nekk bokkul. waaye booy tëjal bitig bi tëjal bitig bi tëjal bitig bi kaay allo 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 allo. ñaata nga fay. ñett dina ñu naan waaw kon dina 5 6 rek. seen agence immobilier Diaspora Soppona bi nekk ci diwaanu Thiès devant Ngenti près de la mosquée de la ZAC di yëngatu ci lépp lu jëm ci wàllu immobilier moo leen di proposer juróom ci ay service am fii mën nga fee jënd terrain mën nañ la jaay tam terrain yu leer nañ ànd ak ay kayitam ci bërëb yi gën a baax nag ci diwaanu Thiès dañuy yëngatu tamit ci construction et la vente de villas du type F2 ou F3 gestion des biens immobiliers promotion immobilière et la consultance fii ci Diaspora Soppona bi ay experts yu seen xel nag ci wàllum immobilier ñoom nga fi fekk daw leen gaaw yegg si dinañ la toppatoo bu dee kër nga bëgg terrain nga bëgg wala sax nga bëgg a jaay terrain ñun ñoo lay jàppale dimbale la ba nga am li nga bëgg sunu adresse nag mu ngi ci diwaanu Thiès devant Ngenti immeuble Soppona bi à quelques mètres du rond-point de la ZAC de Ngent sunu numéro téléphone di 77 094 83 30 wala 77 244 15 45 c'est Diaspora Soppona bi votre satisfaction nous tient à cœur jaaraama Diaspora Soppona bi